ku site internet Adouna Buzz TV li gën a fës ci boppam xabaar yi dañ koy door rek cool Sweet Beauté ba tey njaw ngi des xam bi gannaaw ki nga xamante ne moom mooy Abdou Nguer bu mu setalee ki nga xamante ne moom mooy Dora Gaye dafa daal di dugal kii di Sidi Ahmed Mbaye ci loolu nag coow loolu nag jamono ji nag moo tax sénégalais yu bëri di posé wu question ñu fàttali leen cool Sweet Beauté loolu amoon na fukki nit ak ñeent yoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan boobu noonu nag la ñuy daal di desandi ndax ki nga xamante ne moom mooy Abdou Nguer nekk jegeñaale kii di Adji Sarr nag moom nag dafa waxoon ne am na ay preuve ci loolu nag ki nga xamante ne moom mooy Sidi Ahmed Mbaye moom moo ko dëggaloon mbir mu nu mel ba tax mu jox ko fukki million pour mu jox ko boobu le clé USB waaye nag la ñu nemmeeku ca boobu le clé USB dañ koo daal di vérifier rek waaye gisuñu ci lenn loo xamante ne luy niroo ko ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr wala Ousmane ji nag ki nga xamante ne moom mooy Abdou Nguer dafa daal di rek meex ba futu ndax ki nga xamante ne moom mooy Sidi Ahmed Mbaye dafa ne tër ak fukki millions yi daal di dem ak moom ci mbir moomu nag daal di nay baalu ki nga xamante ne moom mooy Dora Gaye ndaxte moom dafa gis ne loolu yoonam nekku ci mu mel ni rek jamono ji dossier boobu dañ koo politiser ba tax jamono ji Sénégal nag ñu ngi ci guddi gu bët setagul maanaam daal boobu lee dil bés bu kalaatee rek ñu bëri dinañ ci laalee ndax jamono ji ki nga xamante ne moom mooy Sidi Mbaye kenn gisul ko wante nag li leer ba leer moo di ne moom rek nekkul ci ginnaaw boobu lee accusation